mbooloo bi ñii lañu yàlla boole ñu ànd ak ñoom ci yàlla ñu ñëw àndoo ñëw ngir ziyaara feddale suñu kóllëre ak yéen si bis bii nga xam ne bisu yonent sallallahu alayhi wasallam la waaye dellu jaayante wat ak yéen ci buntu Thierno Assane Dème Al Foutiyou ñu ñëpp ñëw nañ docteur Youssouf moom dafa tukki waaw xam naa ne doon na ko wax Thierno tàggu na la yàlla def moom it responsabilité yi mu am moom it moo tax léegi daanaka amatul toogaay waaye mi ngi jottali nuyoom ak ziaram waaye xaritam ñëw na muy docteur colonel Sow waaw moom taalibi Cheikh Ibrahima Sall la Youssouf mu koy boon foofu jamono bu mu jëlee wérde ñoom ñaar ñoo ànd ñu rek ay xarit benn mu jël wér dafa jël fa tarbiya waaye ginnaaw gi it mu ñëw àndook ñun si suñu xadara ne moom foofu la boole boppam macha allah mbooloo maa ngi nii mbokk taalibe yaa ngi nii ñi ngi ñëw tàllal leen suñuy loxo di sàkku ci yéen ñaan waaye it di feddalewaat suñu kóllëre ak yéen waaye di yeesluwaat tamit suñu mbëggeel ak suñu tarixe si seen bunt waaw loolu moo doon kàddu yi ñi ñu ànd mos nañoo ñëw waa Mbour FM TV daanaka waaw ñoom dañuy fépp fu ñuy dem ziyaara dañuy ànd ak ñun suñu pare dañ koy jàllale si réseau bi si àdduna bi yëpp ñu leen di suivre Jeylaani moom moo yor réseau boobu macha allah loolu moom moo doon kàddu ziyaara yi. macha allah colonel Sow ñu ngi lay nuyu bu baax di gërëm tamit seen teewaay waaye ak beesal kóllëre gi nga xam ne du dagg mukk incha allah ndax maa kaana lillaahi daama wa tasal wa maa kaana li gayrillaahi inqataa wan fasal kóllëre Cheikh Ibrahima Sall ak Thierno Assane Dème radiyallahu anhu fillaahi la woon lillaahi la woon moo tax foofu heure bu nekk rek dina am ay feeñuwaay yoo xam ne ñooy fësal kóllëre googu di ko wëyal te daje bi ci loolu la bokk sànq sëñ bi mu naan fii xat na ñu dem ci salle bi ma ne ko de fii moom comme que dugal ñoo leen ba nekk Thierno bii nga xam ne fii la nekkoon radiyallahu anhu fii moom alhamdulilah tawfiq la waaw ci seen ak ziyaara moo tax ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax di gërëm tamit di nga day yëngatu bi loolu mooy li nga xam ne moo am solo bàyyi bu waxee inna alladina xadamooni naalu muraadahum saadatan wa maalu xidma ñi nga xam ne xidmal leen sama seen càkkutéef jot nañ ko wala dinañ am seen càkkutéef bu fekkee ci jumla duwaa yi nga ko def moo xam texeel la ci àddina ci àllaaxira waaye bi ba ci wërsëg ak àddina sax yàlla dina leen ko jox ñi nga xam ne xidmal leen ko waaye xidma bi gën a rëy ci xidmal baay moom mooy nga xidmal ko ci yaatal faydu bi fësal njàngaleem jéem a ommat jaam yàlla yi bañ jëriñoo njëriñ gi nga xam ne moom la fi indi te alhamdulilah gis neen seen xadra bi foofu ci Saly ni nga xam ne noonu ngeen fay taxawee ak yarin bu rafet bi nga xam ne moo fa nekk ak suluk bi nga xam ne dëppoon ak suluku Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moo tax loolu xidma bu rëy la te loolu daf ñuy kontaan loolu daf ñuy bégloo bu nekk ñu ngi dégg seen xarakaat ku fa jaar dina leen naw ci jikko naw leen tamit dégg nga ci comportement ak ci bëgg yàlla tabaaraka wa taala te loolu mooy li nga xam ne moo am solo taalibe moom ambassadeur yi dégg nga sëriñam la moo tax taalibe bàyyi moom fu mu mën a nekk rek ambassadeur yi bàyyi la ku uutu bàyyi la fa mu nekk waaw moo tax faw mu jéem a góorgóorlu ba nga xam ne lu ñuy xeebee fa mu bokk warta bàyyeekoo ci moom waaye yéen de kenn du leen xool wala kenn du leen gis kenn du jaxasoog yéen ba am lu toll ni sànq lañ loo xam ne di nga ko xeeb da nga day ci xadra bi xanaa da ngeen di nekk ñoo xam ne da ngeen di yokk nit ñi di gën a naw fi nga xam ne foofu ngeen bokk moo tax daal ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal yàlla defal leen tawfiq ci bés bi nga xam ne ci leen dajee ñun ñëpp fii ñëw ci ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñëw ci place bi nga xam ne moom fu ñu mën a gàmmoo baax na waaye foog naa ne gàmmoo Medina Baye loolu moom jagle yàlla la waaw amuñ si que ne xadratu nabi sallallahu alayhi wa sallam li mu tëbbal Baye moom rek lu ko tëbbal fii tamit li fi nekk beneen mbir la alhamdulilah kon buñ dajaatee fii muy bés boo xam ne bés yi matal kóllëre la bés boo xam ne bés ak dégg nga feeñal suñ mbégte la waaye ñëw ci Medina ngir suñ mbooleem manqué yi nga xam ne manqué nañ ko ci roy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci root ci ay jikkoom ñu sànni yére yooyu fële ñëw jëlaat yére yu bees yi nga xam ne xadratu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam
mu ngi koy séddale mu ngi koy tasaare yére yaa moom ay jikko la yére yaa moom dégg nga comportement yu baax la waaye tamit ay tëbbin la yu zaahir yu baatin ñu ngi ñaan yàlla leen ko yàlla defal yéen ñëpp ñu jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam xadara bi yàlla na ko yàlla yokk yàlla na ko yàlla yokk ci mbooloo yokk ko ci maana yokk ko ci wërsëg yokk ko ci taxawaay yokk ko ci barke yàlla na leen yàlla defal loolu ñu jaay Moustapha sallallahu alayhi wa sallam boo tax Cheikh Hassan Deme yàlla na ko yàlla saxal dégg nga de ci xadara ba boo tax dégg nga de xalifaam ba taalibeem bu baax ba Cheikh Ibrahima Sall moo tax yàlla bu mu dañ di ànd ak yéen zaahiran wa baatinan ñoo ngi ñaanal tamit docteur moom it yàlla na ko yàlla gën a dimbale ndax mission bi nga xam ne teg nañ ko mission pay bi la waaye yàlla na ko pay bi dégg nga de wallu ci loolu defal ko ci tawfiq mu liggéey ci liggéey boo xam ne kenn masta jaar ci direction boobu liggéey ci liggéey bi nga xam ne moom la ci liggéey yàlla def na li nga xam ne li nga wax moo nekk ci seen xol lu wér la moom moo ci nekk yàlla rek moo leen itteel ak seen bëggeel ci Baay ci mbëggeel ci Thierno amuñ beneen soxla ñoom ñëpp ay borom xam-xam leen ñu jàng ba yegg ci yenn niveau yi leen waaye loolu yëpp dañoo jël mbëggeel ak Baay daa moom jëndee ko mbëggeel ak Cheikh Hassan Deme nag loolu rek lañ gën a féddali ci li ngay wax daanaka yow soo waxee rek soo wax matale na lépp ndax yow yaa yor kàddu kër gi tamit sa wax matale na sa wax mat na ci lépp li def rek mooy ñaanal leen yàlla gën a yokk seeni maqaam yokk yàlla gën leen a ubbi ndax ñoom suñ amee rek maanaam xadara bi du jooy parce que yéen yëpp mooy ñu am kàttan boo xam ne danañ ko mën a liggéeyale xadara bi ñoom seen yéen yëpp loolu kon yàlla ubbi leen yàlla yokk seeni garaat yàlla yokk seeni am yàlla defal leen jàmm defal leen tawféex defal leen taysiir yàlla ñi nga xam ne dañuy jàng yàlla may leen xam-xam nekk di liggéey yàlla yokk seeni maqaama ci liggéey seeni garaat ñi nga xam ne tamit ñu ngi jigéen ñi sawit yàlla may leen ay jëkkër yu baax ñu leen mën a yore am njaboot yu barke ñi ci am njaboot tamit yàlla barkeel seeni njaboot barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ka Cheikh Ahmad Tidiane Seck ci barke Baay di dellu tamit di sàkku ci yéen ñaan ngeen ñaanal ma suma rakk ji gërëm naa ko sant naa ko nit ku baax la nit ku taxaw xadra bi la ci léppam ci kàttanam ci alalam ci xam-xamam ci lépp la joxe desu dara soxlawu leneen nit lu am na ko ci pay bi dafa na ko ci kër gi kon nag moom tànk mu ngi dund rek man alhamdulilah danaa ma nekk mën naa tëdd tànk mu ngi wér tamit ma nekk suma xel mën naa dal nit ku baax la nit ku am yéene la ci taalibe am yéene la ci xadra bi mu dox guddi ak bëccëg loolu kon nag maa ngi sàkku ci yéen ñaan ngeen ñaanal mu ko yàlla yokk wéram yàlla kàttanal ko yàlla guddal fanam barkeel ci lépp li mu yëngu ci barke borom néeg bii ñu toog ndax fii néeg bii borom noyyi na fi noyyi bu ne néeg bii la daan duggee xalwa kon nag ñu sant yàlla bi ñu yàlla dajale fii ñu yéene soxla yëpp lépp luñ fi ñaar ak yàlla nangu ko ñu def fatiha salatul fatiha عليه ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد اهدنا صراطك المستقيم وعلى اله وصحبه وسلم صلاة تقبلنا وعلى